alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. ginnaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala di julli ci yonentam bi muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ba tey ñi ngi àndaat ak yéen ci téere boobu ñuy wax xisnul muslim te ñu toll ci ñaani tëdd nalaw. tey ñu indi benn ñaan boo xam ni dafay wax ne nit ki su ñëwee ci lalam bay tëdd na ko fëgg wala mu yëlëb ko wala mu lalaat ko wala mu faxas ko ñetti yoon, ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xamul lan moo ko wutu gannaawam. ndax xam ngeen ne du ñëpp wala ñëpp nit ñoo bokk fu ñu dëkke. am na ñu dëkke ci taax yi, am na ñu dëkke ci àll bi, am na ñu dëkke feneen, am na ñu dëkke feneen foo xamante ni ay rab yu sew, ay xaaxaam wala ay jiit wala ki jaan wala leneen yoo xam ni sax bët mënu koo gis, wala lépp loo xamante ni luy gaañ la, loolu dana fa mën a jóge. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ginnaaw bu mu fëggee lalam bi wala mu faxas ko wala mu yëlëb ko wala mu lalaat ko, dafay jàng ñaan gi mooy bismika rabbi wada'tu janbi wa bika arfa'uhu fa in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. ñu baamu ko: bismika rabbi wada'tu janbi wa bika arfa'uhu fa in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. loolu mooy bismika rabbi, ci sa tur day yow borom bi tabaraka wa taala nga xam ne yaay sama borom. ci sa tur laa wéere sama wet. xam ngeen ne lislaam dafa jàngale nit ki buy tëdd mu tëddee wetu nday jooram. kon mu ne sama wet gii de maa ngi ko wéer wala maa ngi ko tëral ci sa tur. wa bika arfa'uhu, ci sa tur it laa ko yëkkatee. fa in amsakta nafsi, su fekkee ne faatu naa ci guddi gi wala jàpp nga sama bakkan wala jël nga ko, farhamha, yal na nga ko yërëm. wa in arsaltaha, su fekkee jàppoo ko bàyyi nga ko mu dund, fahfazha, yal na nga ko wattu, bima tahfazu bihi, ci li nga wattoo ibadaka salihina, sa jaam yu baax yi. nit ki bi nga xamee ne ñëw na ci lal bi ba fëgg ko ba tëdd, am na ñaan yu ko jiitu woon. mu wax ne borom bi tabaraka wa taala ci turam day ci la tëdde, ci la wéere nday jooram, te ci turam it ci la ko yëkkatee. mu ne su fekkee ne faatu naa ci guddi gi wala yàlla jël nga sama bakkan, mu ne yàlla na nga ko yërëm. mu ne su fekkee ne nag faatoo ko wala bàyyi nga ko mu dund, mu ne yàlla na nga ko wattu ko ci lépp ay mooy yàlla, wattu ko ci lépp loo xamante ni mbirum seytaane jinne la wala seytaane nit la. aar ko ci léppam, aar gi nga xam ne aaroon nga ko wala yaa ngi koy aar sa jaam yu baax yi. kon nit ki war nañoo xam ne du tàggoo benn yoon ak tudd borom bi tabaraka wa taala. ndax gis ngeen xisnul muslim bam tàmbalee ba léegi jotaay yu bari nit ki topp na ko, buy génn, buy dugg, buy tëdd, ñëw ba mag moom bi nga xam ne day nalaw mu war a jàng ñaan gi. kon daal ñu baamu ñaan gi mooy bismika rabbi wada'tu janbi wa bika arfa'uhu fa in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. ñi ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu may ñu nga xam ne dañuy bokk ci ñi koy zikkar fuñ mën di toll, te di ko zikkar ci ni nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale. kon ñu leen di jox daje beneen yoon incha allah, di leen wax assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu.